salaamaaleykum wa rahmatullah bokki Sénégal bokki talibé yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar dama bëggoon kii amoon ay xalaat ay kàddu yu ma amoon bëggoon ko jëmale fii ci situation réew mi ak taxawaay bi Sëñ Muntaxa taxawoon ci événement mars 2021 yi ak tënk ko ci ñetti poñ boobu ak Sëñ président Ousmane Sonko doon wax naan dafa mel daa bëgg Sëñ Muntaxa mu am ay jafe-jafe ak itam taalibe ak yeneen citoyen yi nga xam ne rek dañuy wax fan yi yëpp naan sëñ bi daa war a wax lii ak sëñ bi daa war def nii ci loolu lañ amoon xalaat bëggoon ci ab contribution dama doon yàlla dafa def nag ñu bokkoon ci ma bokkoon ci ñi Sëñ Muntaxa tànnoon defoon lañ ci délégation boobu mu yabaloon ci opposition bi ci événement mars 2021 te Sëriñ Bassirou Porokhane jiite woon ko te Mamadou Diop Decroix bokkoon ci Madické Niang ak Makhtar Souran bi ñu sëriñ bi wooyee Touba ñun ñëpp bi ñu yëgoowuñu sax dafa bi ñëwee def nii dama bëgg ngeen demal ma am duma leen doxloo ngir jàmm Sénégal léegi ñooñu ñu xam leen yéen ñi xam leen ci ay acteurs politiques ba pare ngeen nekki taalibe man ak Sëñ Bass Porokhane mu ni yéen da ngeen bokk ci sama njaboot te fu ñu leen gis danañ xam ni maa leen fa yebal loolu moo taxoon bi ñuy ñëw mu wax Sëñ Bass ne ko wax leen dama leen di wax xamal que ni ñaanuma en tant que xalif général des Mourides damay ñaan rek ngir Muntaxa Mbàkke di citoyen Sénégal bëgg réew mi tax may ñaan luñ mën a def ba jàmm mu am ci réew mi ci cadre boobu la ñëwee woon Sëñ Bass rencontré waa kilifa yi ñoom Ousmane Sonko ak waa M2D yi ñaan leen ni leen itam sëñ bi li mu bëgg rek mooy ngeen trouver ay moyens ba jàmm mën a am ci réew mi te ni mu leen ko waxee dana ko waxee itam beneen doom sax la waxoon di président Macky Sall waaw wax dëgg sëñ bi itam bañ ba Sëñ Bass waxee ba pare itam M2D joxe nañ ko benn mémorandum boo xam ne jox nañ ko sëñ bi ba transmettre na ko président loolu moom wax dëgg def na ci lam ca waroon def bi niñ ko kii itam sëñ bi itam wax dëgg yàlla waxutoon de manière claire bàyyi leen marche bi wala na ngeen di amee jàmm ji te waxu leen ko woon dafa ñaanoon rek li mu bëgg en toute logique nag ci la waa M2D décidé en toute responsabilité ni kon léegi nañ surseoir marche bi ndax loolu bokk na ci condition jàmm bi di am li tax may leeral loolu dama bañ ñu jàpp ni dafa am fu réew mi toll woon wala xëy na beneen camp bi newoon ci jafe-jafe sëñ bi ñëw sauvé ko sëñ bi moom ñëpp la bëggaloon jàmm réew mi la bëggaloon jàmm waxutoon sax moyen bi ñu koy def ni fexe rek ba loolu am loolu la ñaanoon kon téyewutoon xëy na loxo kenn di bàyyi keneen di dóor kenn loolu jàpp naa ci contexte bi day jar fàttali ko kon nag wax dëgg yàlla taxawaayu Sëñ Muntaxa moom buñ ko mënta njukkeel itam waruñ ko mën a reprocher dara ci taxawaayam ci réew mi en tant que citoyen ndax itam ci Covid ba la tàmbalee lam ci def ci alal def ko ci taxawaay ci ndimbal ak xaalis ak lépp kenn defu ko si woon victime yi amoon ci manifestation yi te bi mu paree yëmutoon ci dox jàmm rek dafa yëkkati 50 millions jox leen ko pour ni nañ ko dàmpe seen i njaboot jàppale ci ñi blessé boobu taxawaay nag defe naa ni wax dëgg yàlla lu dut kañ ko yëkkati ko waruñ koo def beneen bi ci topp itam mooy bi président Ousmane Sonko di wax ni dafa mel daa bëggoon a gis sëñ mu jafe ko loolu moom la ci sëñ Maam Thierno Mbacke di doomi Sëñ Muntaxa wax rek doy na sëkk ndax neen da koy laaj ba xam ba mu bëggee gis sëñ bi ci ban bunt la jaaroon ndax kër moom day bari ay buntu sarala sax am na fa loolu itam lu ñu jaaxal la lu ñu bett la itam ndax man mi modestement rek bokk naa ci ñi fa njëkkee dem bokk na ci ñi ma àndaloon dem ci Sëñ Muntaxa te bi ma sëñ bi dugal ci délégation boobu itam événement 21 mars yi wax na ni sama njaboot nga te it xam naa sa diggante ak Ousmane Sonko seen proximité waaw loolu nag kon wax dëgg yàlla bu jafee di fanaan sëñ moom yëpp la ubbil buntam amul benn xaarma yàlla ci diw ak diw waaw te waxoon na ko sax ba mu ko gisee Porokhane ba ñaanoon ko audience privée sëñ bi am na ku mu ko booleeloon ci ak njabootam ni ko kon boo ko soxlaa rek nga wax ko nga yëgal ko loolu donc wax dëgg yàlla defe naa bu jaaroon foofu wala mu jaar ci yeneen voie autorisée jafe-jafe boobu du ci am kooku nag na Sénégal yëpp xam ni Sëñ Muntaxa moom tëjalul kenn buntam indilul kenn ay jafe-jafe surtout acteur politique kilifa gu toll ni Ousmane waaw bu ànd nag ñoo waroon àndal xëy na
ñu méngool dayoo ñëw sëñ bi du am benn jafe-jafe pour recevoir ko. loolu mooy beneen point bi waaw. xëy na bi ma bëggoon a terminer rek mu mujjee rek mooy temps yi wax dëgg yàlla wax ji bari na lool ñiy wax ci ni sëñ bi war a def diggante nit ñi ak sëñ bi nag ni ko sëñ Abdou Lahad waxee woon mu baax ma yàlla na ko yàlla dolli leer moo doon ñetti façon nit a am. ki nga xam ni xamul sëñ bi dëgg kooku moom amul àtte ci sëñ bi waaw ndax xëy na xamu ko yoonam nengu ci. keneen ki nga xam da koo xam ba pare ni ko yàlla def neexu ko kooku kenn mënta wax ak moom ndax loolu moom kañaan la nga xam ne kenn mënu ko boole ci dara. ñeneen ñi ko xam nag gëm ko fonk ko wala ñu topp ko jox ko seen bopp mooy la ñun ñi nekk taalibe ñooñu nag dafa am taxawaay bu ñu war a am ci kanam sëñ bi. sëñ Muntaxa macha allah xam nañu ak matam xam nañu ak taxawaayam xam nañu doguwaayam ci lépp lu mu war a def. taalibe nag moom mooy ki nga xam day bàyyi boppam sëñ bi bàyyee ko boppam te bàyyi boppam sëñ bi te bàyyi ko boppam loolu mooy li ñu war a am. te nag ñun nag wax dëgg yàlla ku ci sàggan sa taalibe dana ci yàqu ndax sëriñ moom dee su ko jox ndigal dee su ko digal li mu war a def ndigal dee su koy déglu dee su ko laaj sax dañ koy déglu rek waaw bu sëñ bi waxee ñu ànd ak moom ci li mu bëgg ak surtout que rawatina ku mel ni sëñ Muntaxa ak taxawaayam bi waaw kon nag këll gi bu dee ay taalibe koy wax defuñ la leen war bu dee ñuy mbubboog taalibe nag wala naan man murit laa te duñ murit ba pare di ci wax lañ ci bëgg a wax loolu moom seen digg ak yàlla te seen responsabilité waaye ñuy tudd taalibe daal wax dëgg yàlla lu dut naaw jëfi si Muntaxa bi te déglu ko lu ñu war a yëg lu mu war a yëg ñu fexe ba yëgal ko ci condition yi ñu ko war a yëgale moom la mu ci war a def defe naa dana ko def waaw kuy wax ak président de la république nag côté boobu kii daa yor pouvoir kii yor ab pouvoir boppam bu ko réew mi jox kii am pouvoir bu ko yàlla jox waaw kon nag daf na muy mën a waxee ndax kilifa am na nes di wax ak moom waaye nag doo taxaw ci mbedd mi defi déclaration wala def yenn communiqué loolu moom du taxawaayu sëñ bi te yàgg na ko wax ni moom lépp lu am maslaa ko may ba mu agsi fii kon nag du léegi lay soppi taxawaayam xam naa ci côté boobu waaw lu ñu war a yëgal dañ ko yëgal te bàyyee ko boppam mu xam lam ci war a def mu def ko defe naa loolu daal mooy situation bu gën a taxawaay bi gën a rafet gën a yell te gën a dëppoo wax dëgg yàlla fi mu toll nii ci dayoo ak ci réew mi waaw loolu daal maa ngi jéggalu kàddu yi fekk am na lu ci jubut waaye daal yéen a jooju lañ amoon pour leeral ko jotali ko nit ñi bañ xam dëgg-dëgg nu demee woon waaw. léegi nag leneen li ci des nag mooy am réew bu tolloo fenn moom ab peuple mooy xam la mu bëgg mooy décider boppam man moo ci ab taxawaay boo gisee loo xam dafa xëy dafa jaaduwut ñoom nañ ca war a taxawee c'est un taxawaay citoyen la waaye nag buñ fab lépp wékk ko ci bopp suñu mel ni moom mooy def wala mooy dindi waaw. man nag li ma waxaat maa ngi koy waxaat placé naa pour wax ko ndax Ousmane yàgg naa ko jàppale ci injustice buñ ko mas a teg taxaw naa ci la ma ci mas a taxaw defe naa bi événement yi amee maa njëkk dem këram wax ci télé yi def ab article contribution pour bañ ko teg benn injustice waaw. kon nag wax dëgg moom itam na xam taxawaayu sëñ bi waaw lu mu ci war a wax ak moom wax ko moom loolu daal defe naa moo gën a yell daal waaw maa ngi jégalu ñëpp tey balaa ñëpp.